seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy déglu ci groupe bi laaj ak tontu ci diine mboolem groupe yépp ak képp ku ñuy déglu feneen foo mën a nekk ñoo ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ñëwaat ak yéen ci suñ ñeenteelu jataay bi ñu tuddee nettalib gaa yi baax yi ñu koy ànd ak yéen ci biir weeru koor wi. nettali bii nii day jàngale ne yàlla rek mooy wërsëgale. nit ku baax ku ñuy wax xaatim al asom xaatim nit ku baax la woon ku tabe koo xam ne bu ñuy joxe message sax ci ak tab moom la ñuy tudd ndax tabe ta mënoon a joxe. xaatim al asom benn bis daa dajale ay doomam daa ne man day damaa bëgg dem Màkka. naka ma ko wax rek doom bi commencé jooy daal na ko baay yow boo demee Màkka koo ñuy bàyyeel. fekk moom xaatim amoon na ci doomam yi benn xale bu jigéen boo xam ne ku mënoon a jaamu yàlla la. bi xale yi ne seen papa soo demee Màkka koo ñuy bàyyeel xale bu jigéen daal jóg daal ne leen bàyyi leen suñ bàyyi mu dem Màkka ndax yàlla rek moom mooy wërsëgal bu suñ bàyyi nekkut it yàllaa ngi fi. xaatim daal di defar ay bagaasam daal di fas yéene dem Màkka. njaboot gi daal di fanaanee xiif bis boobee dañu xiifi bis bu njëkk ba nag ñu tàmbali nag di yedd seen sœur boobu mooy xale bu jigéen boobu nga xam ne seen rakk la te waxoon ne nañ bàyyi seen bàyyi mu dem Màkk. ñu commencé di ko yedd naan ko suñ xiif bi yaa ñu ko yóbbe ndax yaa tax ba suñ bàyyi dem Màkka bàyyi ñu fi ñun kese amuñu luñ dunde. ba loolu amee nag xale bu jigéen bi daal tàllal ay loxo yàlla tàllal ay loxoom yàlla daan na yàlla maa ngi lay ñaan yàlla boo ma gàcceel ci sama digg nawle yii. ba ma waxee loolu ba ñu xëyee rek buurub dëkk ba daal di fay romb ànd ak mbooloo mu bari daal wax kenn ci ñi àndal moom buur bi ne ko duggal ca kër gee nga ñaanal ma fa ndox. mu dugg ci kër xaatim daal fay ñaan ndox ñu jox ko ndox mu sedd guy mu neex mu naan ko. bi mu ko naanee ba noppi moom buur bi ñu àndal tam ñëpp naan mu daal ne fii kër kan la ñu ne ko fii de kër xaatim la. mu daal di jël aw daggitu or bu cher daal leen koy jox daal wax ñi mu àndal na leen képp koo xam ne bëgg nga ma defal nii ma def mooy daal génneel ci sa alal dara jox ko ñii koo xam ne bëgg nga ma rek defal nii ma def. mboola mu àndaloon ñoom ñëpp ku ci nekk commencé làmb say poos di génne la nga yoroon ci xaalis di ko jox njabootu xaatim googee. xale bu jigéen ba nag mooy doomi xaatim di commencé nag di jooy yu metti. yaayam ne ko waaye looy jooy ginnaaw boo xamee ne yàlla ñëw na kay comme ni ko la fi waxee yàlla ñëw na yàlla andi na wërsëgam looy jooyati. xale bu jigéen daal ne ko li may jooy moom mooy mbindeefum yàlla rek moo ñëw xool ñu geesuñu ñu daal di woomal daal am lu ñu doy sëkk. kon bu ñu yàlla ci boppam xooloon moom bu ñu yàlla geesu woon kon nu ñuy def. waaw mbindeefum yàlla rek moo ñu geesu moo ñu xool jox ñu alal ñu bëgg am lu ñu doy ba woomal naka moog nag yàlla mi bind jaam ñu moom bu ñu xooloon. loolu di lu yéeme loo xam ne des ci jànge ne képp ku wakiilu ci yàlla doy la sëkk ni ma ko waxee ci alquranul karim wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu. waaye dañ ciy dégg it ne wërsëg yàlla ko yore wërsëg yàlla dong moo ko yore te itam képp koo xam ne wakiilu nga ci yàlla jaar ci aw yoonam te yàlla rek tax yàlla féetale fépp.
asalaamaaleykum